asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonantaam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waaye mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñu abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw. tey nag ñoo ngi nekk yéen ci yéen a ngi ni sax laa wax ci suratul fatihatul kitab. fatiha nag dinaa ci joxe aw yoon wu gàtt, yoon woo xamante ne nii dana ubbi nit ki, yoon woo xamante ni tamit dana dolli wërsëg. fatiha nag ba nga ko waxee mooy lépp. fatihatul kitab, fatiha danañ ko tuddee roqya muy mocc, mën na ko. sabal masami danañ ko tuddee fatiha mooy juróom-ñaar yi ñaar fatiha daal mooy ubbi téereb yàlla bi, mooy caabi ji daal. caabi nag mooy lépp, loolooy fatihatul kitab. fatiha moom mooy caabi ji. boo xoolee boo jógee ca kaw fatiha jiitu suratul baqara, topp ci alif lam mim salikal kitab. kon fatihatul kitab mënta ñàkk ci julli, mënta ñàkk ci dara. fatiha nag saaba yi àndoon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala saaba yi àndoon nañ doon dem menn màng am ku ca dëkk bu ñu romb am ku fa jaan mat, ñu ne ku mën a mocc. benn saaba jël risque ne mën na ko, daal di yéene ci fatihatul kitab gii rek jàng di tiflu ca fa jaan mat ba jaan ji wàcc. mu daal di ne bu jaan ji wàccee dëkk ba nag daal di koy jox gàtt yu bari, imaam muy weexalam. kon weexal yàgg na fi de, weexal sëriñ yàgg na fi. ñu jox ko ay gàtt, ba mu dikkee nag lekkuñu te gàtt yi dara, ñëw jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yonent bi ne leen jël leen ci seen wàll te jox ma sama wàll sallallahu alayhi wasallam. kon fatihatul kitab mooy lépp. fatiha nag yoonu gàtt ngi te baax ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg. téere yu baree bari wéral nañ ko, te lu wér la tamit nag ci yow yi bëgg ubbeeku yow, wala yow yi bëgg wërsëg te di ko am wut. boo jullee suba ba pare, gannaaw ba nga defee sa baqiyat salihat, mooy subhanallah 33, baqiyat salihat, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, nga tëje ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. loolu mooy baqiyat salihat. da ngay def fatihatul kitab fukk boo jullee suba ba pare. boo dee ba julli tisbaar ba pare nga def fatihatul kitab 15. boo dee ba julli takkusaan nga def fatihatul kitab 20. boo dee ba julli timis nga def fatihatul kitab 25. boo dee ba julli gee nga def fatihatul kitab 30. kon par 25 kan par 5 nga yokk. loolu boo ko xoolee ci surna bi liggéey nga ci téeméeri fatiha. téeméeri fatiha ku koy liggéey par bis mënoo xëy ñàkk. noonu la ko borom téere yi waxee de, téeméeri fatiha ku koy liggéey par bis mënoo xëy ñàkk. am ñoo xam tamit am na beneen ci beneen riwaaya bu ñëw ne boo jullee rek defal ñaar fukk, muy juróomi julli di kii. boo jullee suba def tisbaar nga def 20, takkusaan nga def 20, timis nga def 20, gee nga def 20, da nga am 100 fatiha ba tey. waaye bii nag yoon bi ma joxee nag, bi ma njëkk a joxee nag, moom ci la sirru bi nekk. dëgg sirru bi daal foofu la. boo jullee suba daal defal fatihatul kitab 10. boo jullee tisbaar defal fatihatul kitab 15. boo jullee takkusaan defal fatihatul kitab 20. boo jullee timis defal fatihatul kitab 25. boo jullee gee defal fatihatul kitab 30. nga ñaan yàlla sa soxla ci kàttan suñu borom da nga yëg yokkute, da nga yëg ubbeeku. lii daal ku koy def sax ci da nga gis changement de. maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku jën. wasalaamaaleykum.